ndaw lu fonk diineem moom la saytaane gën a soxla. mu ne ndaw lu fonk diineem moom la saytaane gën a bañ waaye moom la saa borom gën a bëgg na. mu ne kon fii ngeen toll ci tolluwaay ak am tawfeexi saa borom jubal seeni xol ci yàlla nee na mu ngi leen ciy sant gannaaw bi mu ci santee suñu borom mu ne waaye yéen it war ngeen a sant nag. alhamdulilah rabbil alamin. mu ne cërëngoog boo xam ne tawfeex rek ngeen ci jote kon nag na ngeen ko jàppee noonu. mu ne na ngeen ko jàpp bu baax. mu ne su fekkee wàccee buñ ko woon dafa bëgg ñu yóbbu ko fa ñuy dajale natt jël yi. mu ne nii ngeen def rek nii la. mu ne lii ngeen def da ngeen koo ànd ak moom rek te moom it ci loolu rek la nekk. mais kon li muy ñaanal boppam noo ko bokk rek muy sunu borom nangul ñu jëf yi te gërëmal nu ko te sàmmal nu ko ba dara bañ koo ruur te yokkal nu kàttan gi ak pastéef gi ak dëggu gi ba yokk nu ba fu nu yéenee yegg rek fu sunu yéene yegg rek sunu borom yóbbul nu fa man bi ak tawfeex yi jëf géeg nangu bi ci barkeb sëriñ bi. mu ne noonu yi ngeen di sàmmonteeg ndigal yi itam mi ngi leen ci soññ te di leen ci sant. mu ne magi taalibe yi daanañ wax ne ndigal ak ndimbal lay ànd rek. mu ne kon nañ sax ci ndigal li rek. mu ne bu ngeen demee nu ngeen sonne woon ci ndigal li ci alxuraan ji ak xasaay yi na ngeen ko jëme kanam rek. mu ne bëgg na it loo xam ni dina leen ko wax ngeen dolli ko ci. mu ne sariya dafa am lu muy tuddee faraidul ayn. mooy warugar yi nga xam ni sunu borom dañu koo teg te kenn mënu koo defal moroomam. mu ne lu demee ni laab ak julleek woor ak yani demee yëpp. mais kon nag loolu mukallaf mu ne war naa xam nan koy defee ba gën koo mën a sellal. waaw ndax yaakaar ci nanguk saa borom. mu ne loolu mi ngi leen ciy soññ de. mu ne am na ay téere yoo xam ni ci wolof lañ ko bind xëy na bu ngeen ko gëstoo dana yomba am ba gën cee mën a sukkandiku ngir xàmmi ko loolu mu leen di digal faraidul ayn. mu ne kon nanu dem waajal waxtu wi bu nu xewloo ba nag mën a dellu ca tool ya waaj te dellu seeg jàmm nu maase nangu ñaan.